Une seule date, un seul événement, une seule destination. 18 Safar, le grand magal de Touba. rahmatullah ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax teewaay bi nga xamante ni am ngeen ko fii moo tey nag yaakaar naa bu ñu dajee fii di wax dañuy wax ci benn mbir boo xamante ni yaakaar naa bépp murit war na cee mën a sànni kàddoom ndax ba ñu duggee ci weeru safar ba léegi yaakaar naa képp kuy murit rek même buñ la waxul na dugg nañ safar sax da nga ko sentir ci sa yaram ba tax na fépp foo mën dem ci àdduna rek muy xale muy mag ak ku mën di doon ma ngay jéem a def ay jéego ngir jëm ci bis boobu loolu moo waral tey boo gisee ñu dajaloo fii di def liggéey bu rafet bii mu doon loo xamante si nii nag dañ koy gën a rafetlu te yaakaar naa nag Serigne Touba moom mooy ki nga xamante si nii boo dugalee sa loxo rek moom da lay fekk si ci biir kon yaakaar naa loo ci mën di def aussi tamit du doon loo xam ne da nga koy ndamoo waaye day doon loo xamante si nii da nga koy sante Serigne Touba ndax liggéeyam la li ñuy ñaan mooy képp ku ci nekk rek ak ku mën di doon nga daat koy sellal te sellal boobu noonu moo lay mën a dimbali ngir yow sa jëmmi bopp li ngay liggéey mu mën laa jariñ ndax liggéey Serigne Touba kat amul tànki ginnaaw dañ am na tànki kanam waaye bu fekkee dañoo gis liggéey bi daal di jëm ginnaaw rek yow sa jëmmi bopp yaa war a xoolaat sa bopp kon foofu yaakaar naa nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñuy ñaan bu baax a baax rek suñu borom dajale ñu ak ngërëmal Serigne Touba bi nga xam moom la ñuy sàkku ci bis bi ñu amee ko nu mucc ayib ñu ba ñun ñëpp rek ëllëg ci si biir bu ñu fiy dajawaat mu doon ñoo xam ne sëñ bi dana diisal seen i poos def leen ay milliardaires wala ay millionnaires Serigne Touba ndax yaakaar naa plus que ñuy gën a am poos yu diis rek li ñu bëgg ci sëñ bi danañ ko mën a defal ndax mën nañoo dem ba ëllëg sax maanaam ñuy rey ay nag wala ñuy def lu kawe suñu jot ndax dañuy doog a jot rek te yaakaar naa loolu tamit lu mën a nekk lay doon kon ñoo ngi tëj kàddu bi di jégalu bu baax a baax ndax yaakaar naa kàddu bi xaw naa kii waaye ñoo ngi koy jégalu. asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen ziyaare bu baax a baax di rafetlu taxawaay bu baax di wax ne nag daaw lañ ko defoon di ko baaxantal ren ay ndaw nag luñ samp nag war naa mën a développer bu baax a baax ndax ndaw yi ni ñuy màggee noonu la affaire bi di war a gën a màggee ndax loo def ren mu normal bu déwénee da ngay fexee tegal sa tànk rek fexee gën a yokk jéego yi te xam ne yaa ngi ci yoon mbir nag boo koy tàmbali ñu lay ree rek yow jàppale yow yaa ngi ci yoon ndax Serigne Touba ba mu njëkkee julli ay ndaw ñoo ko romb di ko ree kon loolu mënta ñàkk ci yoon wi ñuy yokk góorgóorlu bu baax a baax te xam ne lii ñu nekk nii mooy dëgg bu ñu ci kenn jële nañ yokk góorgóorlu bu baax buñ kenn mën a nax ba ñu mën a demaat feneen fii mooy fi baax fi Serigne Touba kum ñoddi ba indi la ci moom dañuy jëru nga koy ndamoo da nga xam ne Serigne Touba moo la bëgg a boole ci boppam waaye boo yaakaar ren ne yow sa njàmbaar moo tax nga ñëw ci Serigne Touba yaa ngi nax sa bopp sant Serigne Touba nag ay yenn saa yi dina nuru bàkku bu nuroo bàkku dëgg jàppal ne yaa ngi sant Serigne Touba kon ñun loolu dañ koy ndamoo ànd gi ñu ànd ak Serigne Touba dañ koy ndamoo di ko sant Serigne Touba di ko sant yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk boole ñëw ak Serigne Touba waaw kon nag li may wax daal du bëri nañ gën a yokk jéego yi rek te xam ne fi ñu nekk foofu la waaw. door nañ ba noppi daanaka fi mu toll nii daanaka commencé nañ ko ñoo ngi ci liggéey bi wax dëgg yàlla te di rafetlu bu baax baax commencement bi ak ubbite gi di sant suñu ndaw yu ñu àndal di sant nag suñu mag ñi ñu àndal ñu xam ne ñoo bokk seex liggéey bi wax dëgg yàlla mu doon loo xam si nii daal mbir moo xam daal mbirum Sëñ Tuubaa la wax dëgg yàlla bañ ko commencé yoruñu dara laa la yoruñu ko fukki dërëm tax ñu ci taabal ji waaye dañoo gëm suñu bopp taal bi teg suñu biteel teg suñu bool yàlla indi xéewal ak xéewal Sëñ Tuubaa gi mu ñëw ba daaw bu ñu def ko ba daaw ba mu jeex tàkk ñu mujj tëjee ko ay togg suñu ree def lépp ren nag moom ñoo ngi ci woo képp koo xam ne yàlla dogal na lu baax ñor na la léegi Sëñ Tuubaa ñor na la nga mën ñu cee jàppale loo ñu ci mën a jàppale xeebuñu ko waaw ñoo ngi sant daal bu baax a baax tout temps ngi xam ne Pastef la tax maanaam ren jiit affaire bi demaat nam demee woon ndox waaye bi ñu doog commencé waat demee na comme nam demee woon daaw waaye Pastef moom mooy motali lépp te dëggee Sëñ Tuubaa moom dañoo wax ne amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am loolu nag moom gëm naa ko bu baax a baax waaw te gis naa ko nag wax dëgg yàlla daal ñu Pastef boo xam daal wér na daal ndax saa buñ ko engagé dañuy gën a avancé muy gën a bëri di gën a neex di gën a doy nit ñi di gën a bég ñu ngi sant bu baax a baax yéen ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp tey jégalu di ñaanal sëñ bi yàlla yàggal ko fi taas ñu si barkeel li may fi wax nag mooy leen lii moom wax dëgg yàlla sa wax daana ko du bëri li wax mooy damay sant
di sant ngir biñ suñ Tuubaa boole si boppam loolu laay njëkk fi laay njëkk ndax man nañoo doon leen ngir biñ suñ Tuubaa boole ñu si boppam ñu ay murid sadiq loolu laay njëkk sant ginnaaw bi nag mooy lii ñuy defar muy di si sax di ko waajal daa doon loo xam bis boo xam ne bis bu rëy la waaw bis bu màgg boo xam ni maanaam wax dëgg yàlla moom lu si waay def moom suñu borom doon ko ful mu doon aw yiwu mag waaw kon nag wax dëgg yàlla ñi ngi sant daal gars yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñu ngi leen sant bu baax xam na nag maam dañuy ne moom tuuti na lool waaye dañuy doog commencé rek te kii doog commencé moom moo demee noonu waaye daal yàlla na doon loo xam ne ëllëgee maam bu ñu fi ñëwaat wala déwén bu ñu ñëwaat wax dëgg yàlla ñuy teg gàtt yi teg mbane yi nga xam ne mboolem daal dëkk koñ bi daal ko fi nekk tey jigéen su boobaa da nga ñëw togg si loolu lañu fas yéene. fii ci Taïf Mbacké di liggéey comme nañ ko daan defee at mu jot ñu ngi daan defee di tàngal café di ko yóbbu ci jaamu yàlla di leen ko jox di jàppale nit ñi te it di sàkku ci nit ñi tamit ñu jox ñu loo xam ne tey ba nañ ko mën a barkeeloo force wuñ kenn nañ ko jox ñu waaye barkeeloo rek loo xam ne dañ koy barkeeloo ci safar gu mujj ga lii nag ñuy def nag moom lépp safar gu mujj ga la jëmaat bu ñu nekk fi tàngali café ay meew ak i ataay yëpp waaw comme chaque jour nañ ko daan defee rek safar gu mujj ga nag incha allahu rabbi moom la ñuy préparé di ko waajal bu baax a baax di sàkku ñëpp nag seen teewaay di woo ñëpp waaw bàyyiwuñ kenn waaw tey nag comme ni ko gars yi waxee nii rek waaw jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax waaw nañ ko daan defee jël ndox tàngal teg di xaar yàlla ñëw waaw kon nañ góorgóorlu bu baax a baax nañ góorgóorlu bu baax a baax waaw ndax moom lii lañ am ñun lii lañ am waaw ku nekk ak la nga am ngay duggee baas ñun lii lañ am waaw nañ góorgóorlu bu baax a baax waaw sant nañ baax wax dëgg yàlla man kontaan naa bu baax a baax. asalaamaaleykum ñoo leen di nuyu yéen waa groupe yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkk yéen di rafet lu liggéey bi di leen wax ni am na solo lool bisu Sëñ Tuubaa bu màgg bii ñu defoon ko daaw am ci lu kawe suñ njort loo xam ni yaakaar naa duñ fi àgg waaye Sëñ Tuubaa ab liggéeyam tànki kanam la waaye mu tànki kanam boo commencé rek moom mooy yeggaleel boppam di wax ni lii buñ ko bàyyi ngal la buñ ko bàyyi nañ ko jàpp rek barke Sëñ Tuubaa dinañ ci am lu kawe suñ njort ndax daaw biñ commencé yaakaar na ni duñ am lu mel noonu sax yenn saa yi sax dañuy teg ndox noonu rek duñu am dara bis borom bis bu ñëwul fa am di wax ni lii ñuy def nii nañ ko continuer rek waaw teg itam ñu ngi koy soññee bu baax waaw mag ak gone jigéen ñeeg kii ku ndaaj teg ku ne rek fas yéene ko joxe ci kàttanu yàlla bu baax